asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom benn ci dul qa'da muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci talaata ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tuskare ñeel na waa ñi nga xam ne day nettali ay wax jublu ca reetaan loo nit ña te di ca fen tuskare ñeel na ko tuskare ñeel na ko xadiis bi at-Tirmidi génne na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waylun lilladi yuxaddisu bilxaddiisi li yudxika bihi alqawma fa yakdib waylun la axrajahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h33 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett takkusaan 16h33 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett timis 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent gee 20h45 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin